bu tax loolu Sëñ Leera daa moom def ci man te je suis fier taxaw di ko wax dama naan def émission sol près du corps ndax du ma mag xale bu tuuti laa jàmm gën laa juddoo bi ma juddoo léegi yàggu bi may sol près du corps ñëw mu ne ma sëñ Kaari sa émission bi de nit ñi dañ koy seetaan waaye près du corps yi bu ma soññoo nga bàyyi ko sëñ bi ma waxee loolu man it ma continuer di sol loolu dafa gis ma ñëw ci kër gi mu yëg di grand bu jees leer jox ma loolu weesu mu ñëwaat fa beneen yoon solaat près du corps ci defar ak ni mu mën a yar ak ni mu mën a tàgg tamit ak ni mu mën a defaree ak ni mu mën a jàppale ni damaa ñëwaat kër sëñ bi waxuma dara ñu waraat fu ñu ànd ma solaat près du corps keroog dafa ma boole soxna suwaalo ay dara dama demal ci soxna suwaalo ma dem soxna suwaalo génne waat beneen jees leer joxaat ñu dem bay dem mooy man lii de daa mel ni moo ko soloon ñu dem fi ñu war a dem mooy gën a kii ma xam ne sëñ bi li may sol moom la doon ma topp moom njëkk a tàggat ci suñu yëre yu xam sama émission bi ñëpp ñu ngi naan talaatay Seex Ibra waaye mbir buy nit buy def mbir am na ku nekk ci ginnaaw man ki ne sama ginnaaw dama ko nëbb Sëñ Leera Mbàkke la dama ko nëbb moo ne sama ginnaaw maa ngi émission ba pare wala leen ma xaalis defee nii waxee ne maa gën a tàkk ci Sénégal maa gën a gaaw a yéeg waaye sëriñ bi daa dindi ci man lu bari sëriñ bi daa def ci man yërmande sëriñ bi daa def ci man ma mën a supporter ku ne